mbokk yi histoire bi ñu leen di nettali ñu nekk benn histoire bu yéeme lool. benn soxna la woon boo xam ne dafa yoroon otom doon dawal ba si yàgg mu daal di paan yow paanee nag bu aju wàcc di ko jéem a defar waaye mënu kaa defar asamaan si daal di xiin di taw bi fa ab oto rombee boo xam ne ab taxi la mu daal di koy arrêté ngir bëgg mu yóbbu ko waaye borom taxi bi mu ko xoolee gis ne soxna si day moom yére yim sol ak otom bi ni mu rafetee moom daal la sàkka ni nit la koo xam ne ko am alal la. borom taxi bi daal di bañ daal di dem daal ko fay bàyyi moom nag mu daal di amul jaaxle ci borom taxi bi ñàkk lim ko ñàkk yóbbu ak lim ko doon seetlu si aw malakaanam. ba mu demee ba amul pexe nag si la door a woo téléphone seen waa kër ñu ay taal seen oto daal di koy jël si. waaye ba loolu jàllee nag moom soxna soosu dem si benn restaurant di fa jënd café soxna si nga xam ne moom la fekkoon mu di ko jaay mu daal di ko gis ne kat moom mii dafa ëmb. bi mu xoolee kanamam gis mu am njàqare mu daal di koy laaj ne ko yow de daf ma leen nekkoo si jàmm soxna sa daal di ko doon ne ko man de dama ëmb léegi ma war a am doom te sama borom kër dañ koo àll ab oto rek si la yor di si liggéey taxi te moom daanaka la muy liggéey bu su weer see borom la say des daanaka bu su dundee si la yem te xam naa ne moom amul leen loo xam ne mën na ma see yóbbu hôpital loolu nag moo tax ma jaaxle. soxna sa nag yaram daay daw daal di koy jox xaalis su bari ne ko boo demee nga jox ko sa jëkkër ja ne ko man maa koo jox ngir jëmmi yàlla te sax nag dama bëgg boo demee ba am doom suuru ngénte wi nga invité ma ñëw. moom jigéen ji nag ba mu demee yóbbu xaalis ba sa jëkkëram ja waaye di kontaan daal di sant yàlla waaye ba mu demee ba am doom nag ba suuru ngénte li mu daw si ñëwee daal di gis ki nga xam ne mooy borom kër bi mu daal di koy xàmmee xam ne kii kat moom mooy comme dajaloon si àll ba ngir bëgg mu yóbbu ko mu di bañ. waaye góor gi tamit daal di koy xàmmee ñoom ñaar ku nekk xàmmee sa morom bi ñu toogee lu yàgg kenn waxul dara góor gi daal di koy wax ne ko yow de soxna si ku baax nga ndax xam naa ne alal ji nga jox sama soxna ngir mu mën see wasin xam naa ne ngir yàlla rek moo tax nga def ko ndax bu la neen taxoon kon tey jii da nga ma yëkkati kàddu yu ñaaw teg ko si man. waaye man itam bëgg laa leeral na le jëf jooju ma defoon nga jàpp ne ak soxor laa ci jublu ngir yàlla rek moo tax ma def ko. ne ko tontu ne ko yow de bis boobu la tax yóbbuwuma la bi ma xoolee sa melokaan damaa xam ne yow borom alal nga te bu fekkoon ne danga ma laaj ne ma ndax amoo crédit mais ma woote su boobaa dina la àll waaye nag si tiir boobu nga taxawoon dafa wóorul ndax ba si borom taxi yi sax boo leen arrêté mën nañ la agressé wala ñu def la loo xam ne du la neex. bëgguma woon nag di la yóbbu ngir bu ëllëgee nga di ko defaat di ci dajeeg loo xam ne neexu la te damaa xam ne li gën mooy bu fekkee dangaa paan mooy nga dugg sa biir oto toju woo say mbokk ñu ñëw jël si la. daal ne ko lii daal rek mooy sabab bi waaye sax maa ngi jéggalu ndax man moom li gënoon xëy na mooy ma yóbbu la te laa biré la si pour ëllëgee nga bañ koo defati waaye nag xëy na booba loolu ma sama xel jox mooy ma dem bàyyi la fa. daal ne ko loolu daal maa la koy jéggalu ñoom ñaar ñu daal di jéggalante kenn ku nekk sa xol daal di sedd. ca la ndaw sa nag moom itam daal di yéemu si xalaat boobu mu amee ak mbaax gi nekk si moom mu daal di koy booleeg baayam pour mu jël ko mu nekk sa foram di ko dawalal nga xam ne ba mu nekkee sa loola la ko bàyyi ndaw si di fay weer dana si man di dundal boppam ak njabootam ba pare da si am loo xam dana ko man di denc.